lu tolloog fukki maas gannaaw ba aadama bàkkaare yàlla def taxaw seetlu bu naqari ci xol ci njaboot gi soqi ko ci aadama. mbonuk nit màgg na lool ci biir àddina te fu mu mën a tollu lu bon rekk lay xënte ci xolam. waaye amoon na geneen njaboot gu wóolu woon yàlla ci kaw suuf wante fekk na aji sax ji xool nooyin bëti yërmande. noonu yàlla ne nooyin dogal naa ne dinaa boole faat mbooleem borom bakkan ndaxte ayu nit dajal na kaw suuf. dinaa leen boole ak li ci àddina faagaagal. yow nag wutal dénku sippar yattal ci sa bopp gaal gu mag nga sàkk ci ay néeg te diw ko koltaar biir ak biti na nga koy defare mooy nii. gaal ga ñetti étage la waroon a am guddaay ba tolloog benn terrain football ak genn wàll rëy ba mën a def benn peer ci rabu àll yi ci àddina yëpp ak juróom-ñaari peer ci mala yi sarax ngir bàkkaar. gaal ga amoon na benn bunt bu rëy lu mat benn xarnu nooyin di tabax gaal ga ànd ci ak soxnaam ak ñetti doomam ak seen ñetti soxna. bi ñuy defar gaal ga nooyin boole ko ak di artu waa àddina ci àtte bi ñëw nit ña di ko ñaawal. gaal ga mujj na sotti njabootu nooyin sàkku lépp lu ñu doon soxla fat ca gaal ga. yàlla indi bàyyi ma yiy raam yiy watatu gunóor yi ak njanaaw yi. ndaw ceetaan bi ñuy dugg ñoom ñépp lu ci nekk ak béréb ba ñu ko jagleel ca biir gaal ga. nooyin ak njabootam it dugg ca gaal ga. ndax amoon na keneen ku dugg làqu ca gaal ga? amul. kon yàlla daldi tëj ràpp bunt ba. noonu mu tàmbali xiin melax mi leeral asamaan te dënu yi takkarnaase. bëti ndox yee ne jaay jóge xóotay géej bunti ndoxi asamaan ni kulbet mu ne yureet taw bi sottiku ci suuf diirub 40 guddi ak 40 bëccëg. mu doon musiba mi gën a rëy ba àddina sosoog tey. bu mooyee juróom-ñetti nit ña làqu woon ca gaal ga doomu aadama yépp a sànku ca mbëndëm. niti jamono jooja ak seen dëgër bopp ak seen ngëmadi xamoon nañu dëgg gi waaye booba fekk na jëf wees. ba tey ji ñu ngi gis ay fosil yuy firndeel ne mbënd moomu lu am la woon ci ndànd foy-foyu saara ba ca tund wi gën a kawe wi di Himalaya dees fa mën a sulli ay fosil. li yàlla di muñ lépp bés dina ñëw mu àtte bàkkaar ci kaw yiwam waaye itam ci kaw njubteem. lan moo dal nooyin ak njabootam ak bàyyi ma ya nekkoon ca gaal ga? ndax muccoon nañu ci àtteb yàlla boobule? ci biir loolu yàlla xalaat na nooyin ak li mu nekkal ci gaal gi di rabi àll yi ak jur gi. yàlla daldi yebal ngelaw mu wol kaw suuf ba ndox yi wàcc te gaal gu rëy ga mujj a teer ca tund ñuy wax Ararat fi ñuy wax tey ji Turki. nooyin yónni am petax ngir mu wëri ba xam dina am fu mu dal. bi picc ma jëkkee dem dafa gaaw a dellusi. ñaareel bi yoon ba muy dellusi mu ŋànk xobu oliw. ca ñetteelu yoon ba nag picc ma dellusiwul dafa amoon fu mu dëkk. nooyin daldi xam noonu ne waxtu génn gaal ga jot na. atum lëmm jàlloon na diggante boobaak ba taw ba tàmbalee. ndax xam nga li nooyin jëkk a def bi ñu génnee gaal ga? nooyin defar ab sarxelekaay jagle ko borom bi. mu tànn benn ci xeet wu nekk ci mala yaak picc yu sell yi te def ko sarax suy lakk ba jeex. xetu sarax ba xeeñ lu neex borom bi te indi jàmm fa yàlla. njubte ak mbaaxuk yàlla soppeekuwul woon. bàkkaar dee rekk ko mënoon a fay. looloo taxoon
nooyin tuur deretu mala yu tooñul te lakk leen ca kaw saraxele kaay ba doxoon diggante suuf ak asamaan, diggante yàlla ak nit. sarax yu ni mel dañu doon yégle almasi bi amul sikk, ki nara fay dëgg-dëgg baakaar yi. noonu yàlla barkeel nooyin ak i doomam ne leen, giir leen te bare ba fees àddina. borom bi fas na itam kóllëre ak àddina. def naa sama xon ci niir yi muy màndargaal kóllëre gi dox sama diggante ak àddina. su ko defee ndox dootul sabab mbëndum ndox muy faagaagal lépp luy dund. ngir màndargaal kóllëreem yàlla feeñal ak xon ci kaw asamaan. yàlla dige ne dootul alak àddina jaaree ko ci mbëndum ndox. xon gi moo nuy fàttali loolu. yàlla lu mu dige def ko, muy lu jëm ci yarnu wala aarnu. yàlla dafay sàmm ay digam ba faw.